asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp fii ci Khelcom Vision laataa loolu nag ñu ngi lay ñaan fekkee gar nga ci page bi nga abonné bas cloche bi ngir lépp lu ñu fi dugal di nga bokk suñu koy njëkk a jot. kon ñu dikk ak yéen ci naafila ak weeru koor gi ñu ñëwaat ak yéen ci naafila guddik fukk ak juróom-ñett gi ci weeru koor gi 18e nuit naafila gi nii la tëddee fukki raakaan la. kon juróomi sëlmal la war a doon bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon sabbi hisma benn yoon kaafiruna benn yoon lixlaasi benn yoon kon loolu mooy naafila gi ñi bamtuwaat leen ko fukki raakaan la juróomi sëlmal la bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon sabbi hisma benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruna benn yoon qul huwallahu ahad benn yoon kon loolu lañ leen digtaloon ci naafila tey gi jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm ci beneen naafila ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm jërë ngeen jëf wasalaam